ndax kat sëñ bi daana wax ni am xëy bu ñaawee borom day góorgóorlu ci ngont ndax xëy du amaat xam nga luy xëy dañ Tuubaa ko firi woon dañ am xëy bu ñaawee borom day góorgóorlu ci ngont ndax xëy du amaat mag ñi ne tekk mu ne ndax xam ngeen luy xëy ak ngont ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ni xëy mooy jeunesse ndaw ngont mooy ak mag sa ndaw bu ñaawee da ngay góorgóorlu ci sa mag daaw ndax xëyaat du am dootoo dilluwaat ndaw te lu la raw c'est fini. la ilaha illallah. yéen a ngi seetaan Labirin TV vous regardez Labirin TV yéen a ngi seetaan Labirin TV vous regardez Labirin TV. may nekk étudiant di jàng université Cheikh Anta Diop su ma daan jóge Géejawaay di dem université di jël P12 bi moom laay jàng ci biir bis bi ba ñëpp xame ma ko bi may def journalisme jaar naa ci tuuti booba ba ñu amoon ñetti Abdoulaye Diop ci sunu rajo léegi nag pour ñu différencier ñu mën li ñu xàmmee ràññale ñu kenn ki ñu koy wax Abdoulaye Diop ndongal ndonga yi ki ci des ñu koy wax vieux Abdoulaye Diop man ñu ni ma comme yow da nga am habitude di jàng ma Fatul Bichri dañ lay wax Abdoulaye Diop Bichri boobu la tur bi jóge ba law macha allah waaw kon nag su ma ñëwee toog mu ubbee xasida gi mooy moom daf maa jafal waaw yàlla na yàlla gën a wéral bar bi te sàmm ko ñu ngi nuyu tam kilifa yi nekk Thiès Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré di kenn ci man di xalifa Serigne Salifou Touré mu baax ma yàlla na fi yàgg ci kanamu njaboot ci Serigne Khadim Lo Gaydel di kenn ci man moom it nekk fii nu ngi koy siyaar bu baax waaye sëñ Moustapha Amar borom Thiès bi may ñëw léegi mu ngi may woo di sëtu maam Beyti Ndonga Joor Amar sëñ Beyti moo jur baayam sëñ Aliou Amar ne fii ci dëkk bi beral nuyoo nag sëñ Mor Gueye sopp na bi ndax daf ma fi defal teraanga jël fii 250 mètres carrés jox ma ko addiya yanant bi sa dëkk fii rakku sëñ Maxtaar Samb sama kóllëre soppeb sëñ Fàllu ba ñuy wax sëñ Xaadim Samb jaali ba moom it def lu mel noonu fii ci Thiès yooyu yëpp di ay teraanga ñu jox ma ko ngir islaam kon su ma fi toogee di wax dara ci islaam bala may door war naa leen jotal ak nuyoo ak ñaanal leen suñu borom yokk seen teraanga nuyu tam nag sama kuréelu soppe bi féete Thiès ci njiital yaay Maada Thiam murit ak soxna Nogoy Xoll ak soxna Jëmb Thiam ak Ousmane Tamsir yu mag Mahmadan Diop ak ñi ñu àndal ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax te di leen bége kon kóllëre yi ci Thiès yëpp rek ñu ngi leen di bége waaye beral nuyoo sama mbokk yi fi ne tam am naa fi ay mag yoo xam ñoo bokk ndey ñu dëkk Thiès ku mel ni soxna Aram Fall ak borom këram Serigne Gueye ñu ngi koy siyaar di nuyu itam soxna Mbène Ndoye soxna Mbène Ndoye Adja Mbène Ndoye bu marché central bi ku ne xam ko maa ngi moo bokk ndey sunu ñaari yaay bokk benn baay bu leen jur ak borom këram sëñ Moussa Diop Taïba ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp ak seen njaboot naka noonu sëñ Moustapha Diaw politicien ministre sama xarit sama soppe dëkk Thiès di doomu Thiès bëgg lu baax sonn lool ci njabootu sëñ Touba ñu ngi koy siyaar ak njabootam gépp kon maa ngi nuyu waa Thiès gépp di leen bége waaw su ko defee li nga ma laaj nag neex ma lool ndax contexte bi ñu toll yàqu-yàqu di gën a law xale yi di gën a dévier te li ko indi lépp mooy manque d'éducation maanaam ñàkk am yar ñàkk am tarbiya ñàkk a jaar ci njàngaleem sëriñ bi waaye buñ ci jaaroon dañuy am société boo xam ñëppay jub xocc ndax sëriñ bi lijjanti na yii di xew yépp bu yàgg bind ci ay téere bàyyi fi yar ci ay mag ba ñu màndi ci mbaax mu tasaare leen sancloo leen ay dëkk fi mu ne seexi murit yi rek am nañu 571 dëkk juróomi téeméeri dëkk ak juróom-ñaar fukk ak benn yoo xam ñoom ñëpp sëñ Tuubaa moo leen defal la ñu am ñu génn décentraliser liggéey bi def ci ay dëkk véhiculer fa jàngaleem sëñ Tuubaa kon nit di bon ba jamono ji waratul a am nit di jëf ci mbon ba jamono ji warul di am bu fekkee dégg nañu sëñ Tuubaa te jëfandikoo su ko defee nag sëriñ bi dafa jagleel ndaw ñi message bu fort bu jar di leen fàttali am na téereem bu siiw ci Tazawudu Ziraar Tazawudu Ziraar mooy firi viatigu xale yi ndaw ñi maanaam seen yóbbal ñoom xale yi noonu la ko sëñ Tuubaa tudde xale yooyu muy wax nag mooy nit ki bu demee ba xàmmee ba keroog muy tàbbi ci waxambaane rek
xale la ba tey waxambaane itam am seen téere bopp bu tudd Tazawudu Shubaan muy yóbbalu waxambaane yi ba keroog ngay egg 40 ans war ngaa nekk nit ku nite xam li ngay wax xam fi ngay dem xam ñi ngay àndal xam ni ngay comporté woo war ngaa am xam-xam te di ko jëfandikoo war ngaa am liggéey di daan sa ñaq war ngaa fonk ay wéejur war ngaa xam ni ñuy toppee kilifa war ngaa xam ni ngay doxe ak ni ngay waxe ci société yépp sëñ bi da koo bind ay téere ginnaaw bi mu tarbiya ay mag jàngal leen ni ñuy doxe mu bind ay téere bàyyi fi sëñ bi daf daan wax ni juróom-ñaar ngi nii moo ko tudde moom sëñ Tuubaa layoo na ma ak jaam ñi ba yay leen yayoo na ma ak jaam ñi ba yay leen juróom-ñaari rëdd yi la ko daan rëdd tomb bu ñu leen laajatee mooy sama juróom-ñaari rëdd yi layoo na ma ak jaam ñi ba yay leen ñu ne ko yan mu teg baaraamam bu tedd ba ca première rëdd ba ni première rëdd bi mooy wax naa ngeen dégg ñaareel ba jëf naa ngeen gis ñetteel ba bind naa bàyyi leen fi ñeenteel ba yàgg diw ma ci àdduna man sëñ Tuubaa juróomeel ba siiwa diw ma ñépp a ma xam juróom benneel ba dee leen toppee yàlla ci ay santaaneem juróom ñaareel ba te bu leen toppee yàlla ci ay sant dégg nga juróom ñaar yi ma wax layoo na ma ak jaam ñi ba yay leen wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa bàyyi leen fi yàgg diw ma ci àdduna siiwa diw ma dee leen toppee yàlla ci ay santaaneem te bu leen toppee yàlla ay sant kon wàccoo naa ak ñépp yemul ci loola mu pratiquer ko ci ay ndaw ndax bu ñu fàtte ni sëriñ bi mu wootee ñi ko wuy si ñëpp ndaw lañu woon booba ay ndaw a ko njëkk a wuy si lislaam ñi ko mës a taxawal ñëpp ba fi mu toll tey ay ndaw lañu woon yanant bi gën ñëpp alayhi salaatu wasalaam 40 ans xam ngeen ni ba tey génnoo ci ndaw 40 ans la ko yàlla yónnee bi mu wootee ñi ko wuy si Abu Bakar yanant bi 2 ans la ko magee 38 ans la ko wuy see ñépp di ñëw di jaayanteeg moom gedd la ñu nekkoon lépp dikk ci leeruk islaam di dëgg di njub wuy si ci yanant bi alxuraan boo ci delloo lépp lum ñuy nettali ci lu fi jaaroon ndaw la ndaw a ko defoon histoire bi des ci mu ñu koy fàttali jëlal exemple yanantu yàlla Ibrahima alayhi salaam mooy maamu yanantu bi alayhi salaatu wasalaam yàlla wax yanantu bi na nga référé wu ci sa diine maam Ibrahima ngir tedd ngeen mu bokk ci juróomi yanantu yi nga xam ñooy óolul azmi mooy borom dogu yi juróom lañu nooyin Musaa Ibrahima Isa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu bokk ca moom yanantu yàlla Ibrahima alxuraan cité turam 69 fois ci téere bi ngir jàngal ñu histoire kaaba gëla ñuy jëm moo ko taxawaloon ñaan fa sunu borom ñaanal Makka teraanga jafa nekk tey nekk fa tey ku dem taxaw maqaama Ibrahima fi mu taxawoon Ibrahima alayhi salaam jur yanant bi mu jur yanant boobu jur yanant ndax Ibrahima jur Ismaayla ak Isaaq moo jur Yanqoob moo jur Seydina Yuusufa bu ñu delloo ci alquran yàlla dafa jàngal yanant bi jàngal jullit ñépp Ibrahima bi muy bañ li yàllay bañ di bëgg li yàllay bëgg di wéetal boroomam booba ndaw la ci 14 ans rek la tollu 15 ans baayam daan yatt ay xërëm di ko jox buur bi Nemroos ibnu Kanaan ñuy jaamu xërëm yi mu toog bàyyi xel boroomam ni duma ko bokkaale taxaw ni baayam lii ngeen di topp di ko jaamu ndax lii dëgg la mu ne ko Ibrahima bu nu sonal xale nga lii la ñu fekkoon sunu maam yeeg sunu baay yi gëm ko mu ni waaye taxul muy dëgg ndax lii ngeen di yatt du leen dégg ku la dul dégg lu muy faje sa aajo lii du leen gis lu muy faje seen aajo xam ngeen lii toppale la du yàlla ci ndaw gi mu nekk yàlla teel koo jox njub mu dugg ci galerie bi mooy fi ñuy def exposé seen tableau d'art yi ni inni saqiimun man dama am biir bi met dama feebar ba ñëpp génn fekk stratégie la def bi ñu demee mu des fa jël sémmiñ toj yàlla yu ndaw yëpp jël sémmiñ bi wékk ko yàlla ju mag gi ñu tudde seen yàlla pour jàngal leen delloo si leen ci yàlla
fekk waxoon naag waa dëkk bi ñu ne ko bul ñu fontoo mu ni dinaa toj lii ba ngeen xam ne du yàlla yàlla kenn rek la moo defar asamaan ak suuf moo tax alxuraan ni walaqad aataynaa ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin is qaala li abihi wa qawmihi maa hazihi tamaasilu lati antum laha aakifuun qaalu wajadna abaana laha abidin qaala laqad kuntum antum wa abaakum fi dalalin mubinin qaalu ajitana bil haqqi am anta min allaa'ibin qaala bal rabbukum rabbu samawati wal ard allazi fatarahunna wa ana ala zalikum min ash-shahidin kon yàlla moom la wéetal waaye wala xat aataynaa ibrahima rushdahu min qablu mooy lan yàlla nee na jox nañ ibrahima ak njub bu prématuré ndax lan ci jeunesse la ko defee nekk ndaw xam ne yàlla kenn la war a doon jàmm ko loolu exemple la yenentu yàlla yuusufa alayhi salaam yii xew tey xale yi ñimee njaaloo nu mu leen neexe ñimee foog nu mu leen neexe nekk ci seen bakkan yàq seen bopp xale boo ci gis tey bala moo egg 30 ans tële na mënatul dara ci jigéen ñi 40 ans ñu yàqu mag ñi daan dem ba 80 ans 70 ans di ngénte di am doom dañoo téye woon seen ndaw yar seen bopp jub xale yépp yàqu doom ngir bakkan ak topp jigéen ak njaaloo bu ñu delloo ci alxuraan xool yanantu yàlla yuusufa muy sunu exemple rafetoon na jekku àdduna ndax lan bi nga xamee ne ay doomu baayam sànni nañ ko ci teen ngir gis placement bi mu am ci xolu baayam Yankooba ñu mere ko def ay pexe dikk ni seen baay Yankooba tilligee lekk yuusufa sànni ko ci teen ñu fore ko foofee benn jëgg benn caravane dem jaay ko Misra ci Égypte premier ministre bi nekkoon njiit li di wazir bi jënd ko indi ko ci këram mu ñëw jabaru njiit li ministre bi moo gis yuusufa bëgg ko xam nga jigéen ju amee noonu pouvoir jonga ma teg ci yor teraanga àdduna jépp sa jëkkër yor teraanga yépp yor kilifteef yépp yor pouvoir yépp mu bàyyi ba jëkkër ci dem mu sàkku si yuusufa ngir bëgg mu mooy ak moom xëyitu lakk jox naa la sama bopp xëyitu lakk yaa ma moom je suis à toi lu la neex defal yuusufa xelam dem ci yàlla mu ni déedéet innahu rabbiya ahsana maswaaya innahu laa yuflihu zaalimoon ñiy tooñ du ñu réussir ci yàlla yàlla moo rafetal sama séjour ak sama saxuwaay yanantu bi yàlla laa duma mooy man ndaw si dàqanteeg moom ba 4e bunt ni ko yuusufa maay sàkku ci yow mbir ngay bañ tama fat la ni sama jëkkër na la jox tranquillité ci dëkk bi ak hospitalité ma xëy même la bëgg la nga may gàntal yuusufa ni ko duma mooy ñu dàqante ba 4e buntu fekk ministre bi ñibbi si ànd ak escortam ci pexe jigéen moo doon sàkku yuusufa waaye dafa gaaw lay ni yuusufa ma doon sàkk maa jazaaw man araada bi ahlika suu an ila an yusjanaa azabun alim lan mooy yoolu xale boo xam ni dafa ëppal ba bàyyi ba nga liggéey mu ñëw sàkku sa jabar daal di lay ni ko yuusufa ma doon sàkku kat lijjanti ko gaaw waaye foofa téere yi nee nañu ni mu lay ngay xam ni dafa desal dafa yoreel yuusufa cofeel te bëggul buur bi rey ko ndax bu ne woon luy fayam dama doon sàkku dañ koy rey waaye dane xanaa nga teg ko mugal mu metti wala nga tëj ko kaso parce que bëggul yuusufa dee ba mu nekkee dëgg yuusufa ni xaala hiya raawadatni an nafsi moom moo ma sàkku sa jabar alxuraan ni wa shahida shahidun min ahliha in kaana xamiisuhu qudda min qubulin fa saddaxat huwa min alkaadibin wa in kaana xamiisuhu qudda min qubulin fa saddaxat huwa min alkaadibin falammaa raa xamiisuhu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim yuusufa a'rid an haazaa wastaghfiri li zanbiki innaki kunti min alxaatiin. la ilaaha illallaah. seetal na ko. ba mu set wécc parce que njub la wékkoo moom yuusufa alayhi salaam te booba xale bu góor la. xoolal sóoratul kahfi li tax yàlla seetal yuusufa nag war naa ko leeral bala maa jàll. liir bi fa tëddoon. benn sëru Zaliqa soxna si doon sàkk yuusufa jur ko moo ni ministre bi bul gaawtu bu la sa jabar wax rek nga gëm liir bee wax kat liir kon yàlla ci wane kéemtaanam nañu seet yuusufa chemise bi mu sol bu fekkee dafa froissé par devant fii nga xam ni moo doon sàkku sa soxna di bañ di défendre boppam looloo froissé fii bu fekkee dañoo xool mu froissé par derrière nga xam ne yuusufa bañoon na wan ko ginnaaw sa jabara ko doon dàqi di ko sàkk
ba nu xoolee mu froissé par derrière ñu xam ne Yuusufa am dëgg ndaw si amul dëgg Yuusufa ñaan boroomam ni ko ma tàbbi kaso moo ma gënal ñu may woo ci caaxaan may caaxaan du ma caaxaan yàlla fexeel bu ma dugg kaso kooku ndaw a ko defoon dañ ko jàngal xale yi ñu bàyyi njaaloo foofu xoolal ci alquran sootul kahfi nahnu naqsu alayka nabahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim iz qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna izan satata juróom-ñaar ñi ànd ak seen xaj daw ba dugg ci xuntu nelaw fa 309 ans ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent lu tax ñoŋal seen diine ñoŋal seen pas-pas bañ a bokkaale yàlla buur ba jox leen dele su ngeen génnul ci li ngeen nekk dinaa leen rey ñu ne ko rey goonu rey te yàlla tax jaral nañu génne seen dëkk daw ba tàbbi ci xunt nelaw fa ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent muy miracle sëñ Tuubaa indi seen tur ca wasilatu ruboox boo ca demee juróom-ñaar ñaa xaj ba di xit miir ñooñu la lañu ay ndaw lañu woon yàlla nettali ko yeneen bi njuba tax ñu def loolu kon bala ngay wax sëriñ bi da ngay xool alxuraan koo dégg ñu koy coow tey ndaw la woon ba muy def la muy def ba ci Cheikh Ahmadou Bamba fanweeri at 30 ans bariwul bari na kuy tuddoo sëñ Touba weesu nga 30 ans sëñ bi ci la toll ñu jox ko pouvoiru adduna boo ko bëggee booba bàyyi ma wàcc liggéey Maam Mor Anta Sall maam Tafsir ma ndumbe marsi lu jullee ko ñu denc ko ca déqale fekk na baayam moo daan atteel Lat Joor nekkoon jurisconsultam nekkoon xaadim di ko atteel ci wàllu diine ba nu jullee ba denc ci wéyjuram ñu ne ana Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke mu wuyu Tafsir ni ko damaa bëggoon nga jege si ma dénk la mu ne ko maa ngi lay dégg li ngay wax te su ma tontoo yaa ngi may dégg damay bañ jéggi kilifa yi ci tegginam nga mu teelaa moom Cheikhul Khadim mu ne ko denc nañu sa wéyjur tey ci kërug dëgg lii laa fasante woon ak moom man ak moom ñoo bokkoon daara ñu façon ni ku ci njëkk a génn àdduna na la sa moroom ñëw jullee moo tax def naa li ma santoon jullee nañ ko jébbal ko sunu borom léegi nag damaa xam sa xam-xam xam sa teggi nag sa yar ak sa mbaax ak sa sàmm ma bëggoon bu ñu fi jógee ñu ànd dem ci Lat Joor ma recommandé la ko mu jox la place bi mu joxoon sa wéyjur wii wàcc liggéey nga nekk àttekatam te yéene naa la kat Mbàkke ndax boo nekkee àttekatam da nga am ay bien am ay tool am ak jur am ay wurus am xéewal loo bëggati mu yomb la ndax buur nga jege sëriñ bi ne ko yàlla na la yàlla fay yiiw te fegal la lor sa yéene rafet na ci man danga maa yéene rek maa ngi lay santit ci sunu wéyjur wi nga taxawu matal nga kóllëre nangul naa la nag jug sol sama dàll ñu dem ci buur ma mat sawu ko ndax sama kóllëre bàyyi la woon loolu nangu naa ko li sama juróom-ñaar fukki xel mënta xalaat nag mooy ñu séen ma ci buntu kër buur may tàllal sama loxo koy jeexal di ko jox benn soxla bàyyi yàlla mi ko sàkk-sàkk ma la ilaha illallah man sëñ Tuubaa yaras naa rus naa ñu gis ma ci buntu kër buur may wut ndimbal lu ma dimbalee ci mbirum àdduna muy fortune wan ginnaaw yàlla mi ko sàkk-sàkk ma te du jeexal dara wan ginnaaw xam-xam wan ginnaaw diine wan ginnaaw ñu ñëwoon di sàkku si ci man xam-xam dem ñu naan maa nga ca buur yi di wuti ci alalu àdduna rus naa ko jomb ko saa bu ngeen ko déggee moo weddi yàlla laa yemale loolu nañ ko jàngalaat xale yi 30 ans la sëñ Tuubaa repoussé loolu ngir bañ a jaxasoog buur yi daal di cay woy ñaari téere te deful woon lu illégal te deful woon lu illégal ndax da doon àtte dafa bañ lu lënt rek lu lënt ndax alalu buur fa muy jógee lu lënt la bañ lu lënt rek la bañ mu ni du ko laal ñenn ña def ñaari xaaj ni sëñ bi est-ce que amul problème mu xel lii mu repoussé te bu doon tey jii bari na koy coow bu la jomaay nee ñëwal suba ñu gisee ma jox la passeport diplomatique foo bëggatee dem jox la kër ak salaire ak oto da ngay daw wuy ji tas na parti yëpp ah du dëgg waaye dégg nga la mu wax moom sëñ Tuuba parti yëpp tas ba ñeneen dafa am problème mu xel ndax li mu repoussé ñenn ñi ni daf noo gën a ragal yàlla mu defar ñaari xasaay benn mooy xaaloo safihun li sarfi anhumu basari neeñ man sëñ Tuuba damaa manqué ci xel la ñu waxoon yalant bi ba yàlla layal parce que maa ngi ñoom bokkuñu vision àdduna beneen ba mu ni xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taawus jawaïsa tourni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini
wala su arjo wala aqsha si waa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini ana ufawwidu ahwali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini aw kayfa yaqusuni hubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatini in kuntu za hazanin aw kuntu za wafarin daawtu zal ayni qabla rai wa chini asida goog tekkil sëñ bi mais nee nañu ma ñoom ngir yéene ma rek àdduna yow Cheikh Ahmadou Bamba jengal nga jëm ci buntu kër buur yi wuti ji luñ la jariñee sëñ Tuubaa nee na man mani leen fa qultu man maa wax yàlla doy na ma te doyloo naa yàlla képp boole mu ko dara daal di wax ni man sëñ Tuubaa nan laay jële sama mbir di ko joyal ci ay buur wan ginnaaw xam-xam ak diine di wuti ndimbalu àdduna te bàyyi yàlla muy joxe ndimbal la ilaha c'est pas le roi c'est Dieu man Cheikhul Khadim nan laay wane ginnaaw ñiy sàkku si xam-xam ak seen diine ñu gis ma ca kër buur ba nga xam ni foofooy jardin Satan fa la saytaane di doxantoo ndax xaalisu ger rek a fay tàbbi man dafaa nekk man sëñ Tuubaa nu may defee loolu nan laay jëlee sama mbir di ko wékk ci koo xam ni dafa lott ci biiru boppam nu gën a yéeme ni miskin lotte ci boppam man sëñ Tuubaa su may dund am naa soxla comme ñëpp su may dund am naa njàqare comme ñëpp yàllaa koy tege waaye su ma ko tegee moom mi ma ko tegoon laay ñaan mu teggi ko mooy borom aras waaye du ma dem ci jàmm bi jeexal lii ñu ma tuddee dof nag su dee ndof la ndof gi neex na ma lool ndax sama ndof gi yombal xiyaam du ma gàcceel sa bis penc loolu bi ko sëñ bi wax 30 ans la am fanweeri at maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine di exemple bi gën a complet ci un mouride mooy l'idéal d'un mouride maam Cheikh Ibrahima Fall kuy roy rek ci moom ngay roy moo ëpp la ñëpp taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall muy buntu yoon wi 27 ans la gis sëñ Tuubaa bi muy am 27 ans ñaar fukki at ak juróom-ñaar 27 ans seet leen lool ca la ko fekk Mbàkke Kajoor wax ko waxam ju réy ja ni ko dama génne sama kër ngir wëri ji yàlla rek a ma tax a jug bëgg ku ma ca àggale góoru yàlla gu àgg ci yàlla man ma caa àggale moo tax ma génn sama kër awma ci yitte lu dul ngërëmu yàlla wan naa ginnaaw nguur ak fa ma bokk wan ginnaaw alal ak xam-xam ak tout yàlla rek laa bëgg am ngërëm fekk awma nag agrément du Seigneur du ma duggaat sama biir kër li may seet nag moo ma tax a ñëw ci yow boo ma ca yóbboo xayrun boo ma ca yóbbul ma wuti ku ma ca yóbbu bi mu koy wax sëñ Tuubaa 27 ans la am ca Mbàkke Kajoor ndeke daj na ci daj dëpp ga maam Cerno Ibrahima Faati borom bay teg maqaama sëñ Tuubaa nee na ci ndawam ba ci magam maa ko yar lu ne ci moom maa ko ci def Cerno mooy murit sadiq mooy jullit xaqan mooy bras droit sëñ Tuubaa moo demal sëñ Tuubaa Ndar bi muy taxaw Ndar 30 ans la am fanweeri at la taxawee Ndar seeti gouverneur c'était pas facile à l'époque maam Cerno Ibrahima Faati sëñ Modou Moustapha Al Karim bi muy wuutu sëñ Tuubaa 40 ans la am responsabilité yoonu murit ni mu toll mu taxawal ab raay ci 50 kilomètres ñu jaay ko kilomètre bu nekk 200 000 50 yi mu fay ci 10 millions en 1929 fekk fi crise des années 30 mu mën a song loolu jom ak fit ak ngor ak dogu ak bëgg yàlla moo ko may kon sëñ Tuubaa mag ñi mu njëkk a tarbiya ñépp bi ñuy ñëw ay ndaw a ci ëpp mu jaar ak ñoom ci tarbiya yar leen bindal leen ay téere waaye jox message bu fort sunu jeunesse bi lan la wax Jóob yaa ayyuha sibyaanu laa tasdaxilu an il huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila huda u qaida fa kullu man baadara waxta zigari ila alhuda staraaxa waqta alkibari wa man tadaaraka allazi qad faata min allaga wa amara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila al ilaahi faaza bil kamaali hëekum nasihati lakum fa tarbaxu dunia wa oxra maa qawmin aflixu sëñ Tuubaa nee na yaayu asibiyaanu yéen jeunesse bi yaayu asibiyaanu yéen xale yi yaayu asibiyaanu yéen ndaw ñi ma bëgg te wax ni man ngeen di topp laa tasdaxilu anil huda bu leen soxla woo dara lu dul njub ku dëng bokkoo ci sëñ Tuubaa ak foo dënge nag wallaay dëgg la Jóob wax nga de ma ni ku dëng te tuddoo ni sëñ Tuubaa nga bokkoo ci moom sëñ bi ku baax la àndal daana wax ni ku ne la nga baax le laa bokk ak yow sëñ Mbay Jaxate dani moo jaalu dee fi defati
moo jaa ku dee fi royati moo jaa lu dee fi waxati bu kilifay moy aka fo ko war a boole aw nitam waaw di waar a kay ful seeni ngëm defu ko far boole aw nitam di moy aka soow aka fo àdduna yàqu na kat te kilifa yee ko yàq kat kilifa yee fii dox di fo kilifa bu dee dox di fo dootu mën a tee tere ko fo te bu dul tere nag ko fo ñéppam di mooy faw aka fo dëgg la de ku yebu ub sa buntu kër te daa di daw nelaw yi far nelaw a gën génn di lor aw nit a kay mooyee ka fo ay am na nag ndegam nelaw mu bon milee fii taxaraw xamal ni nelaw gënul lëf ndare fo waajuy nelaw gënul kudul waajuy mooyee ka waajuy fowee ka mooy ndigal nelaw du tax ñu xëy la fal néewal ko tey moyu ko fo kilifa day moyu ko fo ba nopp di tere ko fo bu mën la tee nag ko fo na téye boppam ba du fo saa war a bég na mbég mu rëy ngir mooy yu rëy yi dee fi mooy ngir xam na xel ni ñi mooy lay dunde ëllëg ak ñi fo xanaa démb la ko bind. waaw foo toll gis góor ak jigéen ñuy lóngooy dox di benn sunna si yonent bi ak a téen rekk ka xël-xëlee ka fo sëriñ bi yàlla na bég ci nun yonent bi yàlla na bég ci nun aljana yàlla na bég ci nun ak sëriñ bi tere ko fo ak yàlla miy tere ko fo laa ilaaha illallah sëriñ bi wax na bind na def na nu gis te digle na lii moo ko war kat wàcc na mësula moy mësula foofu barke borom Tuubaa ku ne seere nay waxam ku ne seere nay jëfam dëgg la képp ku topp ndigalam du tala mooy yàllaa ko foofu barke borom jëfam a gën jëfi ko ne waxam a gën waxi ko ne waayam a gën waayi ko ne waayam ji dëgg nag du foofu képp ku ne fa waayama muy moy aka fo xomaagama képp ku ne fa waayama weddil ndegam gis nga mu fo wurus bu yàggee am xomaag xaalis bu yàggee am xomaag lépp lu yàgg am xomaag xomaaga fii ruus aka fo bàmba wurus bu sell la waayam dërëm bu sotti la ku amee ab rax yaru la ab raxa bon day taxa fo xànjar li dar ci wurus asal bu ko tëgg di gis xam ni dafay nuru wurus ne du wurus wurus du fo wurus lu sellul bokku ca dëgg la xaalis lu weexul bokku ca bàmba ku baaxul bokku ca wallaay barke borom Tuubaa bàmba ku baaxul bokku ca dégg nga loolu leer na bàmba ku baaxul bokku ca barke borom Tuubaa dëgg la murid dëgg du fo képp ku ne fa waayama muy moyaka fa xomaagama képp ku ne fa waayama weddil ndegam gis nga mu fo wallaay barke borom Tuubaa leer na nañ. laa ilaaha illallah moo tax mu wax ni kon moom sëñ Tuuba sëñ Bay Jaxate wax lii waaw yaayu as-sibyaanu barke borom yéen ndaw ñi laa tastaxiloo anil huda bu leen wut lu dul njub laa ilaaha illallah wa bil ulumi istaxilu wastaxilu bil ulumi yaani maa ngi leen dénk tam wuti leen xam-xam yi doxul xam-xam de xam-xam yi les savoirs. les savoirs wallaay xam-xam yi toutes les connaissances sont utiles pour les jeunes donc wuti leen xam-xam yi wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil hifzi wa tilaawa na ngeen góorgóorlu mokkal alxuraan xam li muy jëfe li muy jëfloo ngeen jëf na ngeen góorgóorlu jàng téere yi te bañ a tàggoog ñoom wajtani bu majaalisa saqaawa na ngeen génn ci bépp jataay bu ngeen dégg wala ngeen gis ko wala ngeen yëg fa caaxaan nekk fa da nga de man nga ànd ak nit waaye saa boo dégg ñun la ngóor jigéen la dawal barke borom Tuubaa bul àndateeg moom dëgg la de loolooy tey man naa xamanteeg nit waaye bi su ma ko xamee ci yow pare nga sama loxo dootuma la ko jox loolooy loolu lañ tey sëñ Tuubaa diggal catégorique. wàccani boobu majaali sa saxaawa jataa yu wéy texee di yooyu nga xam ni bu yàlla yu mugal léeg-léeg mu dóoraale ko ci yoonam nekkul daw leen ko bu leen fa jaar amul dialogue. wàccani boobu majaali sa saxaawa waaw góor waay fu ñuy carte xaalis daw leen du jataa yu murit wàccani boobu majaali sa saxaawa fu góor ak ki jigéen di jaxasoo daw leen du jataa yu murit wàccani boobu majaali sa saxaawa fa ñuy fawe ji daw leen du jataa yu murit wàccani boobu majaali sa saxaawa fa ñuy carte ka yoote daw leen du jataa yu murit wàccani boobu majaali sa saxaawa fu leen di jural dépense jóge leen fa tardement la kon wàccani boobu majaali sa saxaawa dëgg la waaye dëgg la waay murit du dugg ci baar du naan góoru murit sax du jigéene barke sëñ Tuubaa
bay góoree. tey góoree góore waay murite di naan café Touba day dëgër këcc. di dóor ay njëllam doom jar murite di sol turki njaareem ak ci caayaat waaw mu waaw góoree waaw murit waaw. sadix bi waa ñi koy mbuboo waaw. doonuñu ko waaw dégg nga murit dëgg noonu lay mel moo tax ma ni murit dëgg waaye nekk ci jataayu jigéen di taasoo ka fecc ka woye ka tocca mi kooka waaw, yoon jàmm. diwoo ka xeesalaka lu ne nga koy def kooku Challenge. kooku taalibe murit du ko dox moo tax sëñ Tuubaa na ngeen daw bépp jataayu way texee majalisa saxaawa mu ni bu ngeen di wut sëriñ nag na ngeen wut ku teg tànkam ci yoon te leen ci womma ndax góor bari na déviation yu am léegi ñàkk kilifa la ndax bu fekkee sëriñ bi daa toog nga ñëw rek jox ko mu def ci poosam te du la wax dara lu lay jubal yaa problème. du wax foo jële lii bëgguma lu indi sama kër te mu nekk lu bon bu mu fi dugg waaw ñeme leen a wax dëgg ku fi for loo xam ni baaxul bu ko indi fii ku may àndal na nga respecté sa borom boo ko respecté wul bu ma respecté ku may àndal na nga fonk say wéejur boo leen fonkul bu ma fonk ku may àndal na nangoo liggéey kuy taxawaalu siqu maag moom dara ku may àndal na góorgóorlu ci jaamu yàlla ku may àndal bu ma ko dégg ci lu ñaaw sëriñ bi dafay am discours ak ñoom ñu bañ a dévier di leen digal lu baax te teg ci tànkam moom njëkk ci ndax sëñ Tuubaa moo ni man talabal wusoola lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian laa yamil fi zahirin wa batinin ani sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada nee na kuy bëgg a àgg ci yàlla da ngay ànd ak sëriñ bopp day dund sunna la yenant bi xàll ca lay jaar nekk koo xam ni day nekk ci njub nekk ci xam-xam nekk ci jaamu yàlla di ko digal ña ko topp di leen yar ci topp yàlla di leen bàyyi loolu lépp luy aada ak lu bon mu ni wësi la noonu lay mel mujjug jamono nag sëñ Tuubaa noonu na ñu ëpp ci ñuy tudde sëriñ ay këppatal lañu xam nga luy këppatal lan mooy këppatal boobu. ottal picc yi ba ñu ñëw nga defal leen tuuti pepp ba ñuy bëgg a jariñu nga këpp jariñoo leen bari na ci lool dem leen dajale indi rek te duma xool yow lu ma lay orienté pour nga jub duma la wax benn masala ci sa diine duma la wax contrôler ba xam yaa ngi jub yaa ngi topp sa diine dara loolu mat naa seet moo tax sëñ Tuubaa ni isbaana jëhran annama suyuqu hëza zaman julluhum fuquuq mu ne leer na ñi ëpp ci sëriñ ñu mujjug jamono ay këpptal la ñuy doon dañuy def ni ko taalibe duñu leen teg ci yoon waaye di leen wax dëgg wàññiwul dara ndax bi say ñëw boo xam boo waxul dëgg rusay am ak poñante maa amuñu ci. istabara allazina tubiu min allazina tabau wa rawul azab wa taxatat bihimul asbab wa qaala allazina tabau law anna lana karatan fa natabarra minhum kama tabarra'u minna alxuraan ko fi suutul baqara bañ ciy àgg boo nu waxul dëgg réccooy am bis penc ba sëñ bi ni kon na ngeen sëriñ bu teg tànkam ci yoon di leen wommat jëme ci yoon mu ni képp ku nekk ndaw jox ko sa boroom boo nekkee mag noppal waaw nekk ndaw jox ko yàlla dëgg la mooy ndaw ñii ngay gis ñi sëñ Saaliw waxoon ni jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la sëñ Tuubaa doon def ca mag ñi gis nga ñi bàyyi koo xel comme ni nu mel koo ci gis jàng na diineem murite na koo nuyu mu ni maa ngi sant bu solee dox nga xam ni murit la bu waxee nga xam ni murit la bu doxee nga xam ni murit la nangu naa liggéey xeebul benn liggéey di jaay café Touba ci mbedd mi ngir téye honneur am bari na lu ndaw ñi di tàbbi bëgg lu yomba ko indi waaw doxal. dëgg la de ma ni bari na lu sunu ndaw ñi di tàbbi tey bëgg lu yomba ko indi bëgg am xaalis bu yomb te gaaw maam Cheikh Rafal noonu na maag ndaw yi mujj jamono doom wuute nañu te man la ñu bëgg ndeysaan mu ni ndax ndaw yi mujj jamono li ëpp ci ñoom dañuy bëgg wërsëg te nangu noo liggéey ndeysaan. dañuy bëgg xéewal ak nooflaay te nangu noo liggéey man nag damaa nangoo liggéey te bëgguma nooflaay léegi li xew mooy bëgg lu yomb loolu leen proposé ñu tàbbi ci Sénégal war nañ koo waxtaane ndax lu bari tubaab bee ko fi indi tàbbal ko fi te ni mu ko fi indee matériel la leen di naxe xaalis la leen di naxe dund gu yomb passeport diplomatique foo bëggatee dem nga gaaw tàbbi ci mbon koo xam dootu ci mën a tàbb dootu ci mën a génn ndax mbon nag maa ngi lay wax benn affaire am na yooyu bu ko xam bis boo xamee yenn mbon yi c'est fini yàqu ma dootoo ci génn dëgg la barke borom Tuubaa kon na ndaw ñi xam seen bopp sëñ Tuubaa wax na ak ñoom nee na ku ci nekk ndaw jox sa bopp yàlla te muy dëgg boo nekkee mag am noof laay noppalu alhamdulilah gis nga mag moom day toog ci këram gis njaboot ji dikk
këlee nga Espagne këlee nga Australie bu ñëwee wutal ko kër gu baax yóbbu ko Màkka mu toog ci piliyaanam téye alxuraanam di jàng rafet ak bi jaawam toog fi mu toog ñaanal doom yëpp ñu am barke parce que ndawam la joxoon islam ndawam la joxoon njub waaye nekk mag mënoo noppalu yaa ngi ci grand place yi doxal tay ma rey la tay nga déedéet maa la ko duut yooyu xam nga day na wax moo jur problème yi kon ndaw ñi sëriñ bi wax naa ak ñoom lu clair damaa développé wul bunti ba ma doon wax te dugg si xaar bi moom laay àggale nii rek mu ni kuy wut sëriñ takkool ak ko tege ci yoon ku wàcc yoon yi bul ànd ak moom dëgg la daal di wax ni képp ku nekk ndaw jox ko sa borom boo nekkee mag noppal dëgg la daal di wax ni bu ci kenn bari bàkkaar tam ba jàpp ni mënatuñ laa jéggal loolu tam lu am solo la désespoir diine islam bul am début bu bon ba jàpp ni sa arrivé mënta baax bari na ñoo xam seen début ñépp a leen xeeboon ñu mujj baax mbaraw ñépp moo tax yàlla sax bañ nga jàpp rek catégorique ni c'est fini sawara déedéet julli tubaab qul yaa ibadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taxnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwal ghafur rahim sootu zumar yàlla nee na yow yanant bi waxal sama jaam ñi bu ci kenn bareeti ay ñaawteef bari ay bàkkaar bari ay tooñ mu war ko gauche ak droite ba mu xëy découragé ni c'est fini sawara laa jëm bu ñu ko wax mukk ñu ne ko lu tax mu ne bu ñu naagu sama yërmande ma ne yàlla aji mbaax laa joo xam ni maa yor yërmande ku ma neex ma jéggal la te bàkkaar yëpp dinaa ko jéggalee nañ jël si ci man waa tax sëñ Tuubaa ni kon ku déggati sama waaraate mu metti bul découragé dellul ci sa borom te dab dabaatal la la rawoon ndax kat sëñ bi daana wax ni am xëy bu ñaawee borom day góorgóorlu ci ngont ndax xëy du amaat xam nga luy xëy sëñ Tuubaa ko firi woon dane am xëy bu ñaawee borom day góorgóorlu ci ngont ndax xëy du amaat mag ñi ni tekk mu ne ndax xam ngeen luy xëy ak ngont ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ni xëy mooy jeunesse ndaw ngont mooy ak mag sa ndaw bu ñaawee da ngay góorgóorlu ci sa mag daaw ndax xëyaat du am dootoo delluwaat ndaw te lu la raw c'est fini la ilaha illallah waaw kon ñu bàyyi ko xel waaw parce que le débat est déjà campé par rapport ak fii suñu waa ji fi mu jógee Izo ci doon voyage ci pédagogie si gars yi soufflé tuuti parce que li tubaab naa li tubaab